بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. بات خلاف نتي appellation يو بقول ني تودي نانكو خلاف ني تودي نانكو امام ني تودي نانكو اماره bouti ne man na nek parce que do ci nek ben te bolé wulo yi ci dess surtout ci haqiqa la la tax mudé sharia na xeyna man ko sédel na al khalifa fi ni amirul mu'minin fele on ay amirul mu'minin bu jekkon moy chef d'état major ni amirul mu'minin ak amirul kafirin waaw koku non ak la démé won bok wa al imam té lañuy jëlé sax bu sayyidna ali wa ñoko ku shi'a ñoko fi indi wa mais al khilaf rek mo ëmb le tout na inni ja'ilun fil ardi khalifa biñ leen waxon dem ba fa la tambalé wa ak ya daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard wa mu melni nak liko indi pour ñu xalaat pour def ko parce que li xew ci fatu yonent bi dafa bété parce que julli yu fogu ñu am nañu fogul won ni ñeñant bi am ak niñ ko fonké ak fi mu yeké ak ñom dana fatu lu mel nonu mëna am seen digënté fogu ñu ko won da ñom ñu wara orienté nit ñi gëna amé nak ci la mak ñi xalaat ni nak comme yef yi démé né ni takum doomu adama la te xëccu bu jog ci kaw suuf te am na lu nga xam ni bay yeeg ñëpp di ko xëccu mu yàqu ëpp naa def kon nañ ko tëralal lu nga xam ni au moins genre consensus lay doon bu jotee noom ñu ko tërale ku ci tënku ñu doxal ko ci boobu façon ku ci tënku wul nag ñu sakki pexe ci yow ñu ni d'abord pour ñu ci nan fan lañuy wër tan gi ñuy tan khalifa wala al amir ñi ñu ngi tek ci ati'u allah wa ati'u ar rasul wa ulil amr minkum yalla mo wax ni top len ci lima teural te yalla li mu teural moy alquran bu ngeen topé li mu teural ba nopi la ngeen cey tek moy li yonenti bi weyel ci bir teural bi te moy sunna bu paré nak ñaar yoyu ñen ko denk ñu war ko gérer ci penc mi ñu ko jox ngeen baña joom ak ñoom loolu tax boy xol aya bi tuddu na batu ati'u ci walu yalla tuddu na batu ati'u ci walu yonenti bi mais ulil amr dañ ko def ma'tuf ala ta'ati allah wa rasuli wa mangok mangok condition la amna ko xamni ku ko lank ken waratu la top Abu Bakr kërok lol la jëk wax ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu fa in 'asaytu Allah wa rasulahu fala ta'ati li 'alaykum fek ma ngi ci li yalla wax ak yenen tibi ak ñoma fi bayyi and leen ak man way bu ngeen deme bay yek ni andatu mak yalla ak yenen tibi nak wacce leen ma tax na ko nak ñu gis ni nak kon top gi muñ ne ñu top ñiñ ko tek ci seen loxo top gi dafa am lu koy jitu te moy samp gi tax ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun
ngay top bala nga ni nam nefa top len ki ñu jox ordre bi mais kan la kon fokk ñu samp ko motax ñu mujj xalat nak ni legi nan lañuy def pour samp ñu ni det bala ñuy wax waxe nu ñuy sampé ke nañuy set charte yi ñu yi wara dajé ci nit ki bana pour samp ko wa ñu ni charte yi ñu ni bu jëk bi moy na wër ñëpp ni jullit la waxu ñu nek kuy seug c'est tellement important jullit du kuy seug rek mais le cheikh ahmed tijani cherif tourondom defon ci face ñu jappé ben njabotam tam mu ñëw ci préfet bi niko japp ngeen sama njabot lu mu def mu niko jullit yi ci quartier bi ñoko bolé mu leen fi ku fi jullit cheikh fi ku fi jullit parce que fi bu sharia doxon rek ñu rendi ñep koku borom haqiqa ko sañ waye lim wax deug la wa ñu ne kon nak na nek jullit waye sax en dor pour mu nek jullit rek jëmi nek jullit gi modi ku dul jullit dox ko mbiru jullit yi worul ndax waddu law takfuruna kama kafaru ki gemul seyef lu mu masla masla ak yow bo lay jekko nga yaqku motax se mbir se mbir sen mbir ken waru ko tek ci loxo ku mel non parce que bu reet la muy teural mu nga fa bu ñaarel bi modi na nek ko goor ñu ne lutax nak ñu xañ ko jigen ñu ni jigen dafa bare ngant da am na responsabilité bu nga xamni kenn du ko tek kuy bare ngant waxu mangant yi ngeen di gis par wer jigen yi ngantam dafa bare rawatina ëmb ñu yor responsabilité julit yépp bu nopi nga wara ëmb juróom benni juróom ñenti weer ku la xaar yépp tardé kon du xébel dawal ko responsabilité la mo waral motax gis nga c'est extraordinaire mo waral khudu nisfa خذوا نصف نصف دينكم من هذه الحميرة انت بدي جوخن سيدتنا عائشة نيا من نلن ديمبل سي سن ген والو دينه لا تخ ген والو دوكو من موي غانتيا ني بو نيتل بي ني نا نيك غور mu nek jam ñu ni lutax ñu ne xébel taxul waye ku nek jam momoto sa bop ci momelu keneen nga ne taxamu ñu kala mom lu mu yéene mata duñu la ko jox ñu ni bi ci dess ñu ni na nek ku majeur ku kalaf parce que xalé ken du ko jox responsabilité bobu ñu ni mukk du deug parce que ku nekk ci biiru yaayam sax danañ ko def khalifa wa tuma la ku nekk ci berso inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayyan وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا كوكو صاح فك نا مو جود با نوبي اي نيت دنا نيك سي بيرو يايم نيك خليفه تا موي مودو مودو بيشال حاج عمر دي باي دنكاني بور خلافام بوبو موغي سي بيرو يايم
kafiru kallafa gi koku borom ijtihad yi ko way borom haqiqa yi duñ ko wax bi ci dess moy na nek ko xelam meut parce que ko xelam yaatuul wala ko xamni li lay am yu ko dikkel ay baxu mama Ah, wow. Ah, responsabilité. Quand on a dit que nous devons nous faire, nous devons nous faire, nous devons nous faire, nous moy na nek ko mandu say say waxul deug way yak na xel don terrorisme amul terrorisme amul ci sen cadre ñom aisma ci cadre yonenti rek la yam aisma mom ngeen di tuddé immunité immunité yi nak bokul ay ne fi ay immunité présidentielle ak immunité parlementaire ak immunité diplomatique mais immunité yalla c'est autre chose motax ñu tuddé aisa al-masih genre immunité yoy yalla defal ko ñoon motax ñu ni al wilayatu la testalzim al istikhlaf nek khalifa taxul am wilaya nek ko ne sa khalifa bay nga wilaya nak sa bay du lako may wilaya sa bay du lako may ma wax len ko ah da nek khalifa taxul am wilaya wilaya c'est autre chose mi ni bi ci dess moy bu fekke ni nit ki dañ ko wol won ci mandouté ba jox ko ko ba nopi nak tay tay ga dab ko ah pour wax la détail bu ngeen défé ni rek ken xalaatu ko xalaat nañ ko ñene buñu wolo nit ba jox ko ko ba nopi top ba ci ak ni tay tay ga ñew na luñuy def ne bu fekke ne ahlul hal wal aqd ñu nga fa nañu jëlaat yef yi wut intérimaire ngeen di koy wax xawma wa intérimaire jox ko ko wala ñom ñu teyel ko sen bop ba gisat mu tegg wat ci yoon bu tuubé sax ci sans yi buñ ko ko dello dañ ko may ben délai ba gis lu wor ci ndax man nañ ko ko dello wala det waye buñu gisé sax ni yaakaaru nit ñi tass na wa nopi dañu sakki pexé ñu ni bi ci dess mo ñu ni soxla wuñu rek mu mëna jang ci jang ñepp ko man ay na nek mujtahid parce que amna responsabilité bo xamni ku ko yor ni ngay yoré appareil di soxla ay pièces de rechange non la appareil d'état di soxla ay pièces de rechange bo nekul mujtahid man nga gañ nit ñi وربما حرم أهل الدين شيئا فحلل من أجل الطين لولا يتفق نغا خم بيس دي ريشانج يوي جامونو بوي جيلي سي ريسبونسابيلتي بور ديفكو مي دا فام فومي تول وا باسكو بوفوار ييب دا نكاي بولي بو ديمي با نيو نين داكور نانيو كونديسيون يي مات نغا نيكال خليفه بوفوار ييب دا نكاي بولي ديغا بولي السلطة التنفيذية مي بوفوار اكزيكوتيف ديغا تي بولا السلطة التشريعية مي بوفوار ليجيسلاتيف
dinga ci bolte as-sulta al-qada'iyya muy pouvoir judiciaire dinga ci bolte nak en dehors de ça as-sulta at-taqdiriyya muy pouvoir discrétionnaire yep ding ko bolé ci sa kaw ñu ni ak ban ñu ni na nek kuy rafet xalat tam gis gis na am na lo xamni ku ko yor doy xalat rek pour tay fuk kay xalatal eul te bodul am vision calcul ngay def tam na lo xamni calcul kesse man na ci def lu ken xamul numu toll te fuk ngay def ay analyse xam lan la xamit noy deppele noy dendele noy sorele yep ci walu qiyas ak lu ne fokk nga am lolu waaw ñu ne ak ban mu ne bu mu nek ragal bakkar baxul parce que amna lo xamni ku ko wëre jité te ñepp diko firé yow ma jitu ci kanam bo bakkar ya dina tukki ndax non bu jogati yap nit ñi waaw waye nak njambar du fit njambar du fit dogu go rafet la njambar du fit parce que fit ñepp ko am dafa ëppenté rek fit wu neew ak fit wu bare fi ne mais ñepp am fit mais yef yi neewul fofu njambar dogu go rafet la wad'u kulli shay'in mawdi'ahu mana moy le gor gu tedd nga dan wax musaf muna amuni de len agir ay bu len réagir ok de len agir mais bu len réagir ñun ñep dañuy réagir rek ata ko agirul bo réagir rek mo am lu mu jur wa ak limi wax ne de len def évolution ta bañ def révolution parce que ku deful évolution ba mu soti bo defé révolution rek li nga liggéeyen yépp mën na yàquwaat waxin la waaw waaye nag ci kaw mu wër la ni évolution ba yow la concerne waaw bi ci des itam moo di bu mu nekk koo xam ne rek danaan def leen bàyyi leen balaa wax ni def leen war na xam ban résultat la def leen ci di joxe balaa ni bàyyi leen war na xamit ban résultat la bàyyi leen gi di joxe parce que asa ak asa tax mën na gise ni dafa rafet ba tax mu ni def leen fekk yàlla na muccalu rafet ñu def ko mu gaañ julliti mën na ni bàyyi leen fekk moom noonu la ko gise fekk yàlla gis na ni dulu aay ñu bàyyi ko mu am lum leen perdre loo moo tax bala ne ni def leen wala bàyyi leen nag war na fekk mu xam ban résultat la ko digal bi wala tere bi di jox bi ci des itam ñu laaj nag benn mooy ndax dañ koy fal ci consensus maanaam lu nit ñi daje pour def ko ñu ne ah déedéet du ca charte parce que Seydina Aboubacar mbooloo falu ko kenn na ko fal Seydina Omar rek moo fal Seydina Aboubacar fekk coow li bari ku ne ti dugg fii génn fii indi fi coow mu ne ey fontu baxul yéen a ko gën a tey ah xam nga moom dafa am fayda moom Omar parce que nit ñi dañuy def lu aussi dañu am li ñuy tudde courte mémoire mel ni ko ku bëgg a fàtte loo xam ni barki démb la mu leen bu leen ñu rey yéen a ko gën a tey xam nga moom faydaam day wax dëggam waaw ñu ne waa ci lan mu ni waa yonent bi mu feebaree te mënatul jiite si kum daan wax ni ko demal jiite ñu ne xanaa Aboubacar mu ni ba gàddaay go jotee mu yabal ñëpp ñi leen dem leen ku fa def
pour xaar ko pour gungé ko ñun ko xana Abou Bakr luma lay rek ñun ko Abou Bakr mu ne ko talal ma jaayante ak yow mu talal mu jaayante ak mom kenn waxatu ñepp ku ne ñu na Omar fal nako ñepp d'accord mais mom falu ko ci bakkan إن الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه. يعني أنت بكوكو سيدل نيو مسوما غيسكو يالا ديف دغ تي سلام مي نك تي سا خول با مو ملني عمر بن الخطاب دو واخ لودول دغ دغم لودول دغ كون كوكو بولاكو يننتي بي سيدل لو واخ جوليت يا ورنا نتا مانا توب وا ñu nibbi ci dess itam est ce que nit sañ nañ ko jox khilafa ci recommandation mana budé bu Abou Bakr bi koku mom tew mi tew la Omar nga tew ñepp nga tew y a pas de problème mais ñu ni nax sañ nañu nit recommander ni nañu def diw khalifa ñu ne mais koku kay ken waxale wuko parce que mom Abou Bakr momentum recommandation la def bi mo febaré ni buma fi joggé nañ ko jox Omar ibn al-Khattab ken wérante wuko bi ci dess nak moy ci walu testament est ce que nit sañ né bindé testament bayyi fi ni nañu fal diw ñu ni ci kaw mo am légitimité ko amul légitimité même bu défé testament ken du ci compter valable